ci kaw waaw delloo ziar naka mu di la ndokkeel ba alhamdulilah. naka ñu ngi lay ndokkeel macha allah alhamdulilah kii taalibe tijaan la. taalibe tijaan waaw gàmmu gi ñu wax ne bidaa la lu laa bëggoon layal boo ma ko mayee. da ngay layal gàmm waaw. maa lay déglu bisimilah. waaw xam nga yéen ñi nga xam ne yéenay weddi gàmmu foo leen di sukkandiku mooy kullu bidaatin dalaala ah te kulli yi nekkul ne kulli ba am la. ah ñaare bi mooy li yonent wax ne iyaakum wa muhdasaatil umuur fa inna kulli muhdasatin bidaa wa kulli bidaatin dalaala. waaye daa mel taxaw na de waaw xam nga yonent bi dafa waxaat si beneen xadis ne. Aïsa moo solo xadis bi. mu ne an Aïsa radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dafa sos si diini ji loo xam ne lu si bokkut. waaw mu ne dañ ko koy delloo waaye léegi bu fekkee ne li nga sos si diini ji nag lu si bokk la kon kenn du ko delloo. bu dee daa bokkul ci daa am cosaan ci diine bu dee am na cosaan yooyu tamit kenn du ko delloo te gàmmu am na cosaan si diine. ok léegi léegi xaaral ma la indil ay alquran. léegi ma la indil ay alquran waaw. léegi waa xaaral dama lay laaj lan mooy bidaa. waaw bismillah. lan mooy bidaa. bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos te amul cëslaay si diine. ñu koy jaamoo yàlla. waaw pour ñu jublu si jaamu yàlla waaw. loo xam ne dañ koo sos dañ koo sos amul cëslaay si diine. te yonent bi jamonoom amoon possibilité def ko waaye def ko boole ci loolu. def ko waaw. waaw bismillah. ci boole bu amoon jamono possibilité def ko waaye def ko. léegi yonent bi amoon possibilité def ko waaye defu ko. voilà léegi yonent bi amoon na possibilité gàmmu. yonent bi amoon na possibilité gàmmu. ma ne yonent bi sax si boppam moom amoon na jàkk njëkk a màggal boppam. amoon na jàkk bu gàmmu. waaw. amoon na jàkk bu gàmmu. waaw nga ma déglu ñu ne ñu mën a waxtaan xam nga. dama lay laaj tontu ko ndax amoon na jàkk bu gàmmoo tontu ko. jàkk boo xam ne dafa doon def da kaa def pour gàmm. ndax amoon na ko jàkk boo xam ne mënoon na fa gàmm. lu amutoon ko. amoon na jàkk kay. léegi boo amoon na jàkk kay. amoon na jàkk ma ne amoon na jàkk waaye jàkk boo xam ne da ko def pour gàmm. loolu laa wax man dama lay laaj dañoo ñëw ci. waaw ok bismillah lan mooy bidaa dañuy xam ne bidaa d'abord. balaa bidaa moo dama laaj lan mooy bidaa. waaw léegi dëppoo nañ ci bidaa mooy. lépp loo xam ne dañ koy jaamoo yàlla di ci sàkkoo tiyaaba. te loolu tamit si jamonoom. jaamoo ko yàlla sàkkoo ko tiyaaba n'est-ce pas. tàggoo tiyaaba n'est-ce pas waaw. te mu amoon moyen def ko te defu ko n'est-ce pas. defu ko waaw wér na. léegi ma laaj la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom amoon nañu jàkk bu ñu gàmmoo wala déet wala ba yàlla. waaw amoon na jàkk waaye jàkk boo xam ne ko def pour gàmmoo. amoon nañu rek fu ñu mën a gàmmoo amoon nañu fu ñu mën a gàmmoo daal amoon nañ ko wala déet. waaw amoon na ko waaw sax yi wér na. amoon nañu ay nit yu mënoon gàmm. ñu mënoon gàmm amoon nañ ko waaw. ok at bi daan na dellu si chaque at rabiul awal 12 bi ci ñoom. rabiul awal ci ñoom waaw daan na dellu si juddóom. waaw at mi sax waaw daan na ñëw chaque at mu jotee. ok est-ce que defoon nañ ko. ne defuñ ko woon waaye yonent si boppam moom moo njëkk a màggal boppam. déet bàyyi xam nga non nañ taxaw ci bidaa bi sawaay nañ taxaw ci bidaa bi. waaw bismillah aywa. yow yaa xamale bidaa man maa la bàyyi nga xamale bidaa. yaa d'accord di. bidaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jamonoom. loo xamante ni. defu ko woon. ñu jàppee ko jaamu yàlla ci jamono mu amoon def ko te defu ko. léegi yow yaa d'accord ni. amoon nañu moyen gàmmu amoon nañu jàkka ja amoon nañu mbooloo ma. te at bi daana dellu si ñoom waaye defu ko. defu ko waaw comme bidaa la. waaw xam nga gàmmu. bàyyi ma jaajëfal la rek bàyyi ma jaajëfal la. non. ah d'accord ci lii ba pare bëgg ko yàq bu ñu nekk. non man xam naa loolu mbokk yi xam naa loolu genre yi xam naa leen. waaleykum salaam. moo tax xam naa baax fan laa koy kalak fan laa koy kii woon maa ngi bàyyi xel yow baax. góoru awa. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. layalu ma kenn.
waaw xam nga ñun dañoo juddu fekk ñuy gàmmu fekk ñuy màggal ah léegi ñun ñuy dem gàmmu di dem màggal saa ñu xam nag pour lan la saa ñu xam bidaa la wala sunna la su ma demee nag ba xam nga live yi nii ñoo tax moo tax ma gëstu si tuuti léegi dama doon laaj comme que yàlla nee na yàlla yéene daal moo ëpp solo jëf man su ma jugee di dem Touba te aw ma yéene màggal ndax man dew ma jumaa ja jébaluma si benn sëriñ taxawuma si benn bërëb di ñaan sama soxla wax dëgg yàlla mais maa ngi dem Touba damay laaj man su boobaa man lan mooy doon sama àtte. boo fa amul yéene jaamu ji yàlla benn soxla moo la fa yóbbu dama fa jaamu yàlla loolu dara newu ci mais mu kon ki am yéene dem fa pour jaamu ji yàlla pour màggal maanaam soo jugee pour dem pour màggal rek yaa ngi si bidaa soo jugee pour dem lu yëpp mooy màggal jaamu ci yàlla comme ñoom luñ fay def yaa ngi si bidaa bi mooy dem defar sa kër wala dem beneen soxla boo fa am jëli benn papier wala yooyu loolu dara newu ci waaw léegi waa ji duggoon léegi dama la déggoon nga koy wax nga ni ka est-ce que soo jàngee xasida Sëriñ Tuubaa da ngay am tiyaaba wala déet man dama njort ni maam Sëriñ Tuubaa la mu doon bind day màggal yàlla di màggal tamit yonent bi est-ce que tamit kuy màggal yàlla wala kuy màggal yonent bi la mu leen di wax la mu leen di tagg si ay bindam est-ce que loolu jaaraat si nekkul da nga si am ay tiyaaba wala déet. Sëriñ Tuubaa bindam rek du ay tagg yàlla ak màggal yàlla. bindam kay bëri na ci leneen. waaw man def naa ay recherche ni moom ay bindam bëri na ay faute grammaticale wala ay yeneen faute quoi parce que comme langue la day am ay faute grammaticale wala faute diine kay moo gën a grave faute diine moo gën a grave faute grammaticale. waaw wax jooju tamit dégg naa ko si tamit. waaw faute diine moo gën a grave faute grammaticale. waaw mais benn téere ngay jàng araf boo jàng am ci tiyaaba muy alquran kari waa xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko jàngee di nga am d'une général di nga am tiyaaba général ci gëstu bi ngay gëstu xam-xam pour xam ne yonente bi wax tiyaaba général bi mais nekkul bépp araf dañ ci am tiyaaba benn téere doog ngay jàng bépp araf nga am ci tiyaaba muy alquran kari dëgg la leer na mais xasida bokk ci leer na maa ngi lay jaajëfal jaajëf rafet na yaa yàlla taxaw la sàmm la amiin ci topp kan la salaamaaleykum waaleykum salaam waaw góoru waaw na nga def oustaz yaa ngi si jàmm naka mu mais yow Alpha yow maana woo de lu tax nga ne maanu ko parce que yow sëñ Tuubaa yow jàng arab nga jàng arab yow yaa ngi ne mënoo bind sax benn kilo ci arab kan moo bind kilo sëñ Tuubaa kay wax na li boo boolee xasida bi sama na kilo sëñ Tuubaa mais yow bay yi ngay cuqati ci xasida yi xasida bi du passé ay 10 feuilles de ay 10 feuilles 7 feuilles 6 feuilles Nuuru Daarayni 306 pages la Nuuru Daarayni xaatimatu munaajaat yi daanaka 7 est-ce que du 7 8 7 8 xaw Nuuru Daarayni la 306 pages la baal ñeme yàlla waaw dama ne loolu du ko bëri mën nañ de ay baytu nii mënoo ko kat dafal jaami islamiya yow jàng arab waaye mënoo bind la xool bés bi ne mu leen bindal 100 bayt barke yàlla mënoo ko waaw mais amul sax soo bindee tamit lu bari te tamit mu bëri ay njuumte bëri njuumte pas-pas ay njuumte yi diina loolu ban njëriñ la njëriñ sëñ Tuubaa ku teel ne sëñ Tuubaa du juum sëñ Tuubaa du juum si juum na de fan la juume bind na ko ci Nuuru Daarayni mu ne wax fir lii li ma asaytu nag ma jégal lépp lu ma juum waaw mais lu juum loolu tolluwaay la xam nga yow yaa ngi nii dèjà maa la gën a sax mokkal bayt sëñ bi te yaa ngi nii yow taalibu sëñ bi maa la gën a sax waaw d'accord yaa ma gën a mokkal bayt parce que man bayt yëpp mokkaluma leen day juum sëñ bi kay bu demee mën a jéggal ma yàlla li ma mooy kay mooy day juum xam na ni day juum pourtant yéen ay maxsoom lañ te dañuy jégalu yonent ay maasum bil kabaayir waaye laysa bis saxaayir waaw sëñ Tuubaa tamit laysa bil saxaayir ci ay bakkaar yi mot sëñ Tuubaa déedéet sëñ Tuubaa bakkaar yi mot déedéet sëñ Tuubaa musu def
ñëpp ban lañ bàkkaar def mu sa def bàkkaar bu mag bàkkaar ban bu ñëpp bàkkaar la def yonente rek ñoo def bàkkaar bu mag yonente yi Sëñ kes Tuubaa ban bàkkaar mu sa def yow mais à part yonente bi man duma fi nekk di bugguma dugg ci yenn yi da nga xamul rek bugguma dugg ci yenn yi waaye lu ñu wax de bu fekkee dëgg la yéen lu ñu wax da bu ngeen fekkee nangoon dëgg ne la la ñuy wax bu fekkee dëgg la ci boole ndey ak baay ak yooyu fekkee dëgg innal la fadla bi yadillahi yutihi déglu man ma yasha wallahu du fadlin azim loolu dama ne jàngu la ngeen ñuy yàlla wax koy joxe waa déglu ma da nga may laaj xam nga man bugguma dugg yow sax ay bàkkaar la bàkkaar yooyu bu ma fa dugg parce que yooyu bàkkaar ñëpp la bàkkaar moo tax man waaw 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 boobu bu bëgg a tudd quoi parce que xam nga rek moo tax ba yem foofu parce que mooy loolu war ma bi moo tax asalaamaaleykum mbokk yi li ma lay wax waa xaaral béy di xaaral waaye béy di xaaral béy waaw ma ne ñan ñooy wàccee ñenn kii yi bàyyi leen mbokk bàyyi leen damay bëgg di su ma jëlee fii benn kii jël benn muy vari innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha loolu jàngoo ci alquran mais dama ne la wallahu du fadlin mais azim dama ne la déglu ma rek waaw sëñ bi ci boppam moo iqraar ni moom day juum yaa ngi dem moom moo ko iqraar comprendre comme sëñ bi day juum loolu bàyyi ko fa ñun ñu gëm mooy ku dul yàlla ku dul yonente yi bàkkaar yi ñoo dul tàbbi bàkkaar yi mag à part yonente bi ñëppay tàbbi ci ay bàkkaar yi mag loolu point léegi man li nga ne li ma bëgg nga ñëw si mu leer mooy ndax xasida jàng ko am na tiyaaba li laa laaj bu wér a wér loolu lañ doon wax ana dalil bi jàng xasaay askar la te askar day am tiyaaba ruu jaami mu ngi sama loxo loolu askar la wala zikrullah akbar ruu jaami mu ngi sama loxo loolu askar la Sëñ Tuubaa waaw dama la laaj ruu jaami mu ngi sama loxo loolu zikr la loolu digg ma góor a moom la de da nga ne xasida ay askar la waaw ruu jaami mu ngi sama loxo ndax loolu zikr la zikr la kay ruu jaami mu ngi sama loxo loolu zikr la waaw yow tudd dal nga yàlla ne ruu jaami mu ngi sama loxo Sëñ Tuubaa loolu tudd yàlla waaw xam nga nit koo gis yénti baa ngi ni am na de da nga ne askar muy tudd yàlla waaw nga ne xasida yi askar la léegi ruu jaami mu ngi sama loxo loolu tudd yàlla mais loolu wenn bayit la rek ci xasida ok kaaba gi toxu na allamani bi qawli ilayya al bayt rafian loolu zikr la yow xam nga xëy boobu képpoo ko ndar képpoo xëy bu moo tax dafa ndax loolu zikr mooy tudd yàlla waaye boo dee kaaba gi toxu na loolu tudd yàlla waaw même moom mooy bind xasaay di su ko neexee du ci dugg nga ne li ko yàlla defal est-ce que loolu tudd yàlla la kaaba gi toxu na est-ce que loolu tudd yàlla la mais loolu wenn bayit la sur 306 bayit yow nga jël wenn bayit yow yaa de xasida yi tudd yàlla la yaa ma ko waaw ndax loolu tudd yàlla la tontu ko même mais loolu kese nekkul xasida yi di waaw dafa la laaj mais lii ci la yow yaa de xasida yow bàyyi woo benn da nga ne xasida yi tudd zikr la waaw xasaay la tudd yàlla la bàyyi woo dara yaa de xasida yi zikr la moo tax ma laaj zikr la waaw parce que alxuraan waa ji génn sax wax na la ko nee na la alxuraan xasida yi bayiti alxuraan kii ay alxuraan nee na samay maqaama raw na bu Cheikh Tidiane ak Jeylaani loolu tudd yàlla la zikr la loolu waxi boppam la est-ce que loolu tudd yàlla la loolu yow nangu ma ne ngëneel am na wala nangoo ko damay laaj yow tudd yàlla bi kay laay ñëw est-ce que loolu tudd yàlla la tontu ko samay martaba weesu na martaba Cheikh Tidiane ak Jeylaani ndax loolu tudd yàlla la waaye dama ne la ndax nangoo ngëneel am na wala amul yaa maa lay jaajëfal sampal niir rek sampal niir salaamaaleykum maa ngi leen di ziar delloo ziar ngeen def ak coono bàyyi nañ si jàmm alhamdulilah ziar naa yaa karab bi ahlan wa sahlan man moom Tijaan la ah Tijaan la waaw dangay gàmm man damay gàmm waaw man nga ñël preuve ci gàmm bi waaw man damaa jàpp ne li borom xam-xam bi wax rek ida tasafhat umur annaas lam tulfi shay'an imraan hadha al kamal fantafi kooku nga màggal ko loolu lu war la ci yow loolu waxu kan la wax bi Ibnu Duraydi moo ko wax waaw Ibnu Duraydi waxam la rek waaw may ma rek waxam la mais loolu nga màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ne nga yow jullit nga da ngay julli di woor topp farata yàlla ak sunu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu farata la te sag la yow loolu waxam la léegi dama lay laaj même bu nekkee waxam léegi dama lay laaj
ñëwal gëm nga ni kullu muhdasatin bidaa yonent bi moo ko wax kullu muhaddasatin bidaa waaye yow tamit gëm nga ne man xadasa fi amrina hada fa laysa minna gëm nga loolu man ahdasa fi amrina hada fa laysa minna gëm nga loolu déet maa laysa minhu naam maa laysa minhu foo war a du boobu tamit gëm nga gëm gëm naa moo kullu muhdasatin bidaa benn la non non bokkuñu ah firil ñaari lan parce que xadis boobu noonu hada hadis aslu min usuli diin waa léegi firil ma ko hadis boobu hadis boobu firil ma ñaari non hadis bi ma lay wax hadis bi ma lay wax man hadasa fi amrina hada maa laysa minhu foo war a du boobu lu muy firi boobu mu ngi tëngu ci itiqaadi diini wal amali saaliha boobu mu ngi tëngu bàyyil kii bi bàyyil araba bi xoolal ñu fi nekk ay 500 personnes daanaka ñëpp olof léegi waxal firil man ahdasa fi amrina hada nanka rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne waaw képp ku def loo xamante ne lu bokkut ak diine wala ahdasa lu muy firi maanaam nit daal nga commencé loo xamante ne moom yonent bi defu ko woon yaa ngi dégg jaamu yàlla boo xam ne moom yonent bi defu ko woon foofu war a dul léegi xam nga man firil naam jaru ko yow xam nga li muy firi nga dañ ko koy delloo voilà léegi xam man nga créé jaamu yàlla xaaral mooy ko créé jaamu yàlla boo xam ne yonent bi musu ko def dañ la koy delloo mooy yàlla ko nangu ok voilà léegi xam man fan laa jëm xaaral ma ñëw may ma tudd xam man fan laa jëm xaaral maa ngi ñëw gars yi kullu muhdasatin bidaa mooy lan loolu yaa ko wax sa hadis la yaa koy firi sa bopp mooy lépp lu ñu sos ci diina ji bidaa la loolu yaa ko wax sa hadis la comme ñaari benn la rek waaw léegi ñaari amul différence ok léegi gàmm yaa ko wax nag yaa ngi di sa hadis ah waaw même ma ñëw gàmm yonent bi dafa ko wala dem waa léegi déglul ma wax la fan lañ jëlee kàddu gàmm non man waxuma loolu de yow yaa wax sa xadis nga yonent sallallahu alayhi wasallam nee na gëm nga ne ci nekk ab jaamu yàlla boo xam ne yonent bi digloo ko dañ ko koy delloo du yaa ko wax waa léegi yow waa léegi damay laaj ndax gàmm yonent bi defoon na ko waa déglul gëm nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon na woor chaque lundi waaw li waral muy woor chaque lundi ngir màggal bisu juddoom ok yéen chaque lundi ngeen di gaaw attends même ma ñëw léegi ñu juboo man xuloowuma dañuy waxtaan rek léegi ñu juboo gëm nga ne waaw léegi gëm nga ne daawoon na woor chaque lundi ngir màggal bisu juddoom dama leen di laaj chaque lundi ngeen di gaaw yéen ma ñëw du yàgg léegi ñu ñëw taxawal rek léegi ñu ñëw wax tontu rek boo tontu rek ñu dem ñu avancé nga ne ba xam chaque lundi ngeen di gaaw non gàmmuñu chaque lundi ok lan la def chaque lundi dafa am li ma la bëgg a wax foofu lan la def chaque lundi lan la def chaque lundi dafa am li ma la bëgg a jàngal foofu wala la wax tontu lan la def chaque lundi lan la def yonent bi da ko doon woor ngir màggal bis juddu woor est-ce que feet la nga ne woor feet la mais jaamu yàlla la est-ce que woor feet la mais jaamu yàlla la feet la mais jaamu yàlla la est-ce que bis bu ñuy woor ci l'islam feet la jaamu yàlla la waa léegi est-ce que loolu feet la bis bu ñuy woor islam bis dañ koy woor est-ce que loolu feet la léegi gàmmu feet la est-ce que feet kay ngeen di wax da ngeen di feete juddu yonent bi màggal feetu juddu yonent bi al ihtifal voilà yonent bi moo li nabi juddu ngeen wax feetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor gi mu doon woor ngir lundi boobu noonu ngir feetu bisam juddu boobu la ok léegi nag dama ne woor du feet woor bisu lekk feet yoonu saa dafa tere woor bisu feet waaw may ma rek ñun foofu noonu la suñu sëriñ la suñu mag ñi sukkandikoo def foofu c'est sëriñ comme nekkatul yoon bi comme c'est sëriñ la léegi waaw déglul foofu la ñu itimaadee ka ñoom sëriñ la itimaa sëriñ sa sëriñ déglul bu ma jaxaseeg public bi même ma wax dañuy waxtaan rek jaxase wala non yaa ngi jaxase la booy dañuy waxtaan rek booy may ma ñëw rek léegi ñu juboo léegi rek ñu juboo man kiiwu ma na daam lu mu war a def comprendre nga léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme gëm nga ne da doon woor chaque lundi màggal bis juddoom yaa ngi dégg est-ce que woor feet la ba lii laa la laaj ci l'islam est-ce que bis bu ñuy woor ci l'islam feet la yonent bi da ko doon woor ngir feetu bis juddoom déedéet
feetu wu ko feet kenn du ci woor dafa xaram lan la ko doon def lan la ko doon def xam nga la mooy sa problème da nga man nanguwul déglu moo wax la li ma bëgg a wax. déglu su ma naa la waxee booy booy yaa bëggul defee déglu naa la de. déglu woo ma de dégg. boo yore laay toog yore laay toog boo ma dégloo rek xam nga ñun kiiwu la su instant bi su tafaaxu moo dox suñu diggante ma ak yow mais boo ma dégloo rek léegi booy xam nga yow au début da nga di sa xadis mais du saa su moom bu ñu sosee ci lu ci bokkul. jaratu ko nañu wax léegi man dama la laaj doo bàyyil woor parce que lundi woor la woor du fekk. waaw léegi waaw may ma bàyyil lundi nañu wax ci guddi gàmmu léegi sunna bi mooy lan mooy sunna bi foofu. may ma ñu wax si guddi gàmmu gi ba pare ñun tijaan la ñun ñooy feete guddi gàmmu xam na ma wax la ñun fan lañ étimaa dem indi la suñu étimaa du bopp xanaa boobaa di nga ma may loolu comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon woor di màggal bisu juddu ab temps bi muy dund di màggal bisu juddu am ñun lan mooy sunna bi comme lan nga war a def yow lan la war a def waaw may ma rek luy sunna bi foofu da doon woor chaque lundi nga wax loolu nga wax moom da doon woor chaque lundi di màggal bisu juddu est-ce que chaque at la doon woor rabiul awal chaque lundi laa la wax ok léegi luy sunna bi voilà luy sunna bi ñun ci fu ñu sukkandikoo chaque lundi boobu noonu dañ ko jël defaat ko chaque bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatee ñu def ko def nga bidaa parce que Yonent bi lu def mooy chaque lundi day woor comme lan nga war a def laa laysa fiha bidaa lan nga war a def non da doon woor chaque lundi léegi loo war a def bidaa bu nga xamante ne da ngay tontu ba waaye Yonent bi da doon woor chaque lundi léegi loo war a def waaw dama lay tontu même xam nga tontu sunna bi foofu mooy lan woor ba ci kooru farata sax mooy woor sunna bi mooy woor chaque lundi waaw même rek ko woor ba ci kooru farata sax ba ci kooru farata yaa ngi dégg du ñëpp lañu farataalal ñu woor am na ñoo xamante ne koor teggeeku na ci ñoom am na ñoo xamante ne dañuy mar mënatuñ ko muñ waaw loolu am na dalil yaa ngi dégg loolu am na ci dalil voilà léegi ku tukki jigéen bu gis mbaax ku feebar am na ci dalil comme xam nga loolu léegi marda aw ala safari loolu am na ci dalil waa léegi nag Cheikhu Tidiane Chérif ngir moytuloo ñu genre kii yii nii mooy genre loraange yii nii mu xam ne buñ nee dañ koy sunnaal di ko woor chaque lundi am na ñoo xamante ne dañ koy def farata te loolu du farata sunna la loolu nag fa la sukkandikoo mu indi guddeem Cheikh Tidiane moo créé gàmmu may ma ñëw ba ma dagg suma paree nga wax non dama lay laaj doo ba comme Cheikh Tidiane moo créé gàmmu comme nga bëgg wax waaw may ma suma paree nga ñëw même bu ma tontu après ñu jàll comme Cheikh Tidiane moo créé gàmmu nga bëgg wax dinaa tontu mais danga may ba ma yeggali wax balaa muy neex nga dégloo ma wax jox la nga wax delloo ma mais bàyyil ma pare mu xam ne jaam yi bu ñu nee chaque lundi dañuy woor ngir kii sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xamante ne da leen jural loraange ak yu mel noonu yaa ngi dégg. léegi dama lay laaj ndax gàmmu Cheikh Tidiane la jógee woon sama question booy jàpp ci. waaw mbokk yi mën nañu waxante dëgg na ma bàyyi. non booy yaa ngi bëgg a yàgg fii yaa ngi bëgg a yàgg te booy yaa ngi rek indi ko dara lu leen. instant bi Cheikh Tidiane moo créé gàmmu wala. instant bi luy problème bi ñun luy suñu problème ñun. yaa ngi dégg luy suñu problème danga maa dégluwul ñu wax ma ak yow boo ma dégloo rek man dinaa la kii nii. non booy xam nga dama la posé question yu bëri tontu woon yow yaa dëgg la yow saa mooy lépp lu ñu sos. ci diine bi su bokkul dañ koy delloo. léegi nga ne Cheikh Tidiane fa la teg ba indi gàmmu lii moo tax léegi Cheikh dafa lay laaj question bi ndax Cheikh Tidiane moo créé gàmmu wala lii laa laaj. waa léegi ma tontu la. tontu waaw. ñun dañoo gëm ne Cheikh Tidiane lépp lu ñu wax ñu def ko. da ngeen gëm lépp wala bu def ko ngeen def ko. lépp lu ñu wax ñu def ko. ok léegi Cheikh Tidiane nee na su ma waxee am wax fa zinuhu bi mizaani sharia. waaw su ma waxee wax na ngeen ko teg ci balaasu sharia bu dëppoo ak sharia jël leen bu wuteeg moom baax. waaw léegi loo wax ci loolu. léegi ana li mu wax kay lu wér la yow kay même yow. boo waxee léegi la moo tax nga ne yow moom lu mu wax da nga koy jël doo ko teg ci balaasu sharia moom nee na teg ko ci balaasu sharia. ñun waxu cheikh yëpp ci sariya la tegu. moom nee na teg ko ci balaasu sharia ba noppi. voilà moom nag waxam yëpp nag. def yow lépp lu wax rek dëgg la te moom nee na su waxee teg ko ci balaasu sharia ba pare. parce que waxam yëpp ci sariya la tegu. jàddul benn sariya bu tegoon sharia du wax loolu dafa ne teg ko. bu dëppoo nga jël bu wuutee nga bàyyi. dafa ne bu dëppoo nga jël bu wuutee nga bàyyi.
xam nga luy muskila bi ñun xam nga lan mooy muskila suñu diggante booy sampal niil garaawul yéen a samp niil yéen a samp niil waaw yàgg nañ fi de asalaamaaleykum waaleykum salaam